haqqada yawaaqiti si tafdili rek doy na si foofu ci haqqada yawaaqiti haqqadu ak nasmu dafa tëwoon ñëpp la tëwoon loolu baatam ngëneel bi rek doy na foofu li tëj nit ñi nga gëneel ma ak nit ñi man ba jox ma ko muy lasma wasi ne laay wax kurus gu dagg la ñu sànni ko ci biir alquran saar wu ne xam ay per yi moom lay nirolee ak tur yi léegi nag sëriñ bu ñëw da nga xam buum waaye doo mën a dajale per yi wala nga mën a dajale per yi te doo am buum wala nga mën a dajale per yi xam buum te doo xam puso boo ko nasee ah sëñ bi doy na waar de léegi nag yàlla bi si mandaw ñëwee yàlla jox ko puso jox ko buum jox ko per yi mu ne waaw yàlla mi ko xañ ñëlee jox ma ko lu tax mu def ko yàlla ne wallaahu faddala ba'dakum alaa ba'din fi rizq sama ngëneel rek laa dawal kenn du ma wax dara man maa gënale rek ne Omar daay am puso bi xam wëñ yi xam per yi man koy noose mu nekk ab caq yaa xiit las maa aussi ne sëñ bi def na ko caq nga di ko ŋàbb nii téye loolu ngëneel gu rëy la sëñ bi dama ko doon fekk ci foofu rek mataarit ma xaaral ma ñeñ sa la nuyoo gu ma de ma ñeñ sa mataar si wante xi ni waaxi nii daay wax yàlla ne ko nang ma fegal jàngoro moo lor ñëpp jàngoro nang ma fegal daa an mooy jàngoro wa daayata ak lépp luy jommale xam nga léegi la nga jël sa kursi di jaamu yàlla ba jommi fekk la ca ah ñu jox la tur woo xamu rek ngay liggéey ba ci kaam nga gis am mbott di feeñ nga daw jommi la léegi maa lay bati ngay jël wal awlaadi kulluhumoo wax la diinik kon wéy woowu tey ku fi ñëw mën na lay saafara yàlla nañu saafara ñun ñëpp waaye man wéy yu may jël son bopp te sëñ bi njaay wéy ko dama du xam nu ko nit di déggee waqawi nii muxsiyan ah xel man wasub datoo ariniyal musawa xam nga muxsi lu may firi yàlla mooy muxsi moo peeg lépp kit ko yàlla moo peeg lépp kii naan ko nag ma def muxsi man tam waqawi nii muxsiyan xel man nang ma dëgëral këng ma peeg xam-xam bépp boo xam ne dañ koy bind muy faar wasub datoo xam-xam bu ñu dul bind sakka ba nu may faar yëpp peeg na ko doo kon kii noo koy jàppee nit kese yàlla mooy mursi mu ne ko nang ma def mursi yow si sa mursi gi la ca nit di dox man naa ko dox loolu taxul la mu la wali ma laaxirin daje woon ci moom xam nga bi ko waajale di wax ne bi tukulóor bi demee di jaay téere boobu ñuy wax diir ca dëkk ba la ca côté Médina te sëriñ ba fa fekkoon doy waar lool naan téere bi ñuy wax diir ku ko mën a liir newul Médina Ndewen bi tukulóor bi ñëwee sëñ bi ne ko dañ ne ma téere bi yow mënoo ko liir sëñ bi def ne ko masaayibul arba mooy imaamu Malik imaamu Saafi imaamu Abu Hanifata imaamu Ahmad seen ñeenti ngir yii téere xam-xam yi ci bind yëpp buñ ko suuxloon ci géej gi jox ma këyit ak bi ku si ne danaa bind sa téere delloo la ko man loolu mu la waliin wala axirin moo dajee si man mooy wante xii wa xawi nii muxsiyan xel man daf ko wéy maay xalaat lii lan la naa peeg xam-xam moo tax lu ne xam na ko say ma ndaw nekk na ay taalib ñu koy nëbbu ree di ko jàpp mu ne butéel bu weex bu def ndox ñu teg ko fële
nu ngeen may nëbb butéel bu weex nit ñi noonu lañ mel si moom li nga koy nëbb rek daf koy jàpp seetal butéel bu weex rek butéel bu weex nga def si ndox ba mu digg nga teg boo ko xoolee looy xam da ngay xam ne mu ngi diggi sëñ bi noonu la nit ñi mel si moom loo koy nëbb rek daf koy jàpp lépp la xamoon waaye dafay am teggin xaarifin yi bu ñu amee fat ul akbar dañuy am xam-xamul lan bi yaaw yi mais duñ sañ a wax kooku si la Seydi El Hadji Omar Ndaw mii bokk maa ngi leen di nuyu waa dëkk bi yëpp di si jiital imam bi ñu yàgg koy xam bu yàgg xamee ko ni mel nii rek ku baax nag ci la lépp dajee ak waa dëkk bi yëpp dawaayir yi fi ne yëpp ñu ngi leen di siyaara di si jiital daayira bii nga xam ne ñoo tax ñu ñëw fi tey muy ànd lëggéeyal Seydi El Hadji Omar Ndaw bañ koy xuut bañ ñëwee Daaru Salaam si man lañ jaar ma ne leen lu ngeen tànn ñu ne ànd lëggéeyal Seydi El Hadji Omar Ndaw ma ne jeex na loolu doy na daayira ñu ne ma nañ dem ci sëriñ ba ma jog jiitu ñu ànd dem ci xalifa bi yàlla na fi yàgg te wér ma ne ko ñii turu daayira la ñuy xuut mu ne ma lu ñu xalaat xam nga mooy dem ku doy waar la waaw ku doy waar la ma ne ko ñoom de dañ ne ànd lëggéeyal El Hadji Omar Ndaw mu ne ma doy na wala ñu bind ko ci arab rek mu ne ma waaye boobu doy na ma ne ko kon nañ bind bi ba léegi looloy dox ànd lëggéeyal Seydi El Hadji Omar Ndaw Seydi El Hadji Omar Ndaw mooy kan ba ngeen jóg di ko lëggéeyal foofu laa dama bëgg xam naa waa Mbula yaa ngi toog falaa njëkk defee tàkkusaan El Hadji Omar Ndaw waaye yéen dama bëgg defal leen tàkkusaan goo xam ne moom itam tàkkusaan lay doo ndax dama bëgg xamle Seydi El Hadji Omar Ndaw ci beneen façon mooy dama bëgg commencé ci ay maamam ba keroog bañ dugalee Seydi El Hadji Omar Ndaw ci suuf nga xam ne ku dëkk caaxumaati da nga xam Seydi El Hadji Omar Ndaw dëgg balaa muy xam maqaama yi mu xam ba nit ñi di ko topp mooy kan wal bala du tey bu dëgg la ndax ñi ko meññi dogo giñ xamoon ni leen yàlla tànnee soo ma dégloo da nga ko xam bëggatuma benn taalibe di réeree Seydi El Hadji Omar Ndaw kenn waru ko réeree ñépp ko war a xam lim liggéey ak fi mu jaar ñépp ko war a xam man loolu mooy sama mission de xam naa bëgg ngeen ko Seydi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu isaakumullahu xeyran seen yàlliwu isaakumullahu am na ay waajur yu tedd ay gor yu baax mais ni leen yàlla dajalee man mësuma ko dégg Alaaji Baabu jërëjëf góor mësuma ko lii si téere mësuma ko dégg si nopp Seydi El Hadji Omar Ndaw yow mi may déglu bëgg koy xam fii si caaxomaati comme ni ko sëñ Matar waxee fii dëkkam la moo tax njabootam ñoo fi ne maa ngi siyaara daayira muqarrabiina bu waa kër Alaaji Baabu Saaxo moom xam nga sama waay la fu ma waxtaanee bala may mën a waxtaan danaa ko tudd ndax damay wax ne moo gën a xam Alaaji Omar Ndaw ñëpp wala kum ko gën a xamit moo la xëpp cër wax ndax gindi nañu si bu baax Saaxo yan yàlla fay ko daayira muqarrabiina bi maa ngi leen di siyaara yéen a nekk muqarrabiina ci moom nag moo nekk moo bokk ci muqarrabiina si Seydi El Hadji Omar Ndaw ila rabbi wa safbati usil maqaamaati muqarrabiina yi sëñ Dramé xam nga fu ñuy dëkk wa maa in kaana mina muqarrabiina fa rawhun wa rayhaan wa jannaatu na'iim xajana ñu ngi koy gis de foofu la ñuy dëkk de wa maa adraaka maa hiya al-yoona mu ne kitaabun marquum yas'aluhul muqarrabuun seetal ji wax rek kon ñun ajana soriwul ñu moo tax lu am solo ñu ngi leen siyaara Seydi El Hadji Omar Ndaw su ma la waxee baayam Xaliyu Daawa Ndaw lañ koy xooyee muy maam xaali Xaliyu Daawa Ndaw yaayam Daawa Toog la tudd Xaliyu Daawa Ndaw baayam Xantu Njéeme Ndaw la tudd Xantu Njéeme Ndaw xal Samba Baasi Ndaw mooy baayam xal Samba Baasi Ndaw Tàggu Njaxana Ndaw mooy baayam Tàggu Njaxana nag Cheikh Ndaw mu ne buñ daan li maamam nañ yem foofu
pour ma wax la ni ko yàlla génnee ak ni mu ko teddalee tàggu njaxana mii may waxtaanee ku doyoon waar la ku bëri woon xam-xam la waaw xam nga ne ab séeréer moo ne son wet nu mu ñimee waaye ñoom borom may lañ borom jom lañ Siraj Mandaw mu ne maamam yi ñuy wax tàggu njaxana bëri woon na xam-xamu sulmaani ya ba su bégee kontaan lool day soppeeku gaynde su meree day soppeeku gaynde waaw kooku neexutu dëkkat de ñaar yooyu rek ñoo am si kër Siraj Mandaw dafa doon wax nit ñi fi mu béyee ko moom soo ma dégloo da nga ko xam nga dama ne maam xaali ne antu njéeme ne al sam baasin ne tàggu njaxana tàggu njaxana Siraj Mandaw mu ne mas naay jël soxna séet bi ne si kër gi ñu koy séetalee bis bi del seegut avant bis bi di del si tàggu njaxana rey na séet bi waaw ndax séet bi dañ ko ganale ñetti fan ñeenteelu fan bi mu ne moom mooy ganale jëkkër ji mu koy rey ponk lu bëy bu jigéen boo am ay doom nga xam ne day bëri graisse mu rendi ko ñu fees ko mu togg ko ñeex cër yi dañ ko dagg rek mais tojuñ ko ba mu ñor xom mu yàq ko def ko ci ab booli dugal ko ci néegu xat bi jël ab booli def ci cere ba mu fees dugal ci biir te góor gi loolu rek la bëgg tàggu njaxana béyee ko ci àll ba ñëw rek xool néegu pet bi seen yàpp wi mu ngi féey ci kaw ñeex mi diw gaa ngi tëmb ci kaw xal bi sedd dafa fudd yaram bi nii rek geen gi da law yi ca gannaaw ci saa mu doo gaynde ponkulu gaynde fàdd bunt bi dali fële mu dugg tiim yàpp wi ak ñeex mi di xab fekk soxna saa ngi génnee néegam rek fekk daana dégg ñu ne ko sa borom kër bu bégee day soppeeku lii gëmul ko ndaw si génn rek seen gaynde gaa ngi ci biir néegu pet bi di xab ci yàpp wi mu ne laa ilaha illallah góor gi geesu ko fuddaat yaram wi rek nekkaat góor gi te gémmiñ gi ne kii de nit ñi daan nañ ma tuumaal waaye kenn mësul ma gis kii nag gis na ma su ma ko reyul rek mu weer na ndaw si dem ci kër gi wax ko ñëpp moom xamul lu xew góor gi ne ko bu ngoonee nag ma gungee ca gott ba ñu ànd ba ca gannaaw kër ga fi àll bi gën a lëndëmee rek góor gi ne ko li nga gis tey yaa ko gis te doo ko nettali te su ma la béyee ba suba nga nettali ko yuuxu rek pudd yaram yi doo at gaynde jël weyu kanam yi rek teg ci ween yi rek xacc biir bi yëpp jóori suuf kii maam la si Seydi El Hadji Mandaw xoolal kii ni mu mën a yàqee ak Seydi El Hadji Mandaw ni mu mën a defaree fii la béyee ko ci wàllu baayam kan mooy yaayam te nag baayam jii ma wax la mu nga béyee ko ca région Kaffrine ca Ndukumaan maanaam li gën a yéeme mooy Mamali Daawo bi mu juddoo si yaayam daawa toog ba am ñaari at la daawa toog xëy rek jël ko tàggul kenn xamut fu mu jëm séeréer lay làkk déggut wolof di dox di yendu di fanaan rek ba egg si ndaama bi mu ñëwee ndaama xamut fa kenn mosut fa ñëw déggul li ñuy wax waaye ba mu fa egsee dematut fen dafa dem rek ca teen ba ca benn ron garab rek mu toog fa nit ñi di añi romb ko fa ñii julli jiitu subaa romb ko fa ba timis ba guddi mu lal manaanam tëral doomam borom dëkk ndaama ci jamono jooju mu ngi tudd góor gi Sàmm Njaay kooku moo jog dox ba fekk ko fi mu tëdd mu nuyu ko mu fay ko mu wax ak moom wolof déggut mu laaj ko séeréer mu tontu mu ne ko jogal fii wóorul nañ dem ci kër ga mu dem mu jox ko néeg xamee ko góor gi Sàmm Njaay moom mujj na denc soxna si ma wax la muy yaay Mamali Daaw ba am si benn doom bu jigéen mu gaañu kon Mamali nii la ñëwee dafa fer rek ñu indi ko fi ñu ko indi xamut fi mosut fii ñëw amut fi mbokk déggutoon li ñuy wax Mamali ba ni muy faatu da daan dama yàq xanaa kon fi mu ñëw tumaranke la fi moo yaayam yëpp boo demee ndaama seen armeel yaa ngi fa waaye xoolal li yàlla def indi na ki béyee ko fii léegi nag mu ngi war a indi ku béyee ko Chine ngële fii góor la indi ak jigéen fii nag ñaari jigéen la fi jëlee
pour Seydi Hadji Mandaw la yàlla di préparé. dama la bëgg wax Sëñ Mandaw ni ko yàlla préparé yàlla dafa tibb côté bi Lukumaan góor ak jigéen mu yaayam ak doom fii mu tibbee fii jigéen ak jigéen mu yaayam ak doom fii kan la fi tibbee fii koddu luum la fi tibbee mu ànd ak doomam ju jigéen ju fer bees rek tudd Fatim Sarr ñoom itam ñuy wër rek ba xeg si kaw lax taxawuñ romb pont noir bi da dox rek yenn di fanaan rek amuñ luñ war kenn jàppul leen te booba loi Sénégal tubaab yi fi ne dañ ne bépp jigéen buy dox yow kenn soo doxee 3 kilomètres àndoo góor dañ la jàpp jaay la def la jaam kenn du wax dara mais ñooñ kenn jàppul leen yàlla moo leen di wëttu gis nga koddu luum bi mu ñëwee ba Ñooro dafa teg ëmbam bi dugg biir Ñooro am ñum jënd génn jëlaat ëmbam bi bàyyi yoonu mag wi moo jëm Farafeñe jëm Ziguinchor mu jël ñan la wi nga xam ne yoonu fas la rek kenn xamul lu ne ko tournel kon Daaru Salaam tey fi mu nekk nii maami Sëñ Mandaw jaar na fa si jamono jooju waaw parce que fu mu jëm ndaama mënoo dem ndaama te jaaroo ci àll boobu ndeke ba mu fay jaar moom ak doomam ju jigéen ji xamuñ ne ñoom kii dëkkee dëkk bii ëllëg seen sët lay doon xool li yàlla di def ok jazaakumullaahu xayran ok jërëjëf ndaw jërëjëf ok dégg nga de ok bisimilah waa ji de buñ ko porfawaan Seydi Hadji Mandaw sëñ Basiir mu ne mas na koy jox loj ko lañ la daan wax ne ko xëpp ma ko mu ko koy pompe ba loj ko lañ bi jeex mu ne nii ko ne ko man de dara xañul ma sëñ Mandaw mu ne moom dara xañul ma sëñ Basiir ne ko man mi la koy pompe sama bopp baa ngi bëgg a toj man mu ne ko man dara xañul ma mu ne ko ah yow li lay xañ bokkut ak ñun li ñuy xañ radiyallaahu anhu kon ñaari maamam yi nii lañ jaaree ci àllab Daaru Salaam bi xotti ko dem dàgg génn fa jëm ndaama ñoom itam bañ demee ndaama bañ fa àggee dematuñ feneen xoolal lu yéeme lii bañ demee ca doon garab ga ca teen ba nga xam ne fóotkat yi fa lañ daan fóotee fa lañ dem ñoom itam dal fa waxuñoo kenn séeréer la ñuy làkk déggunte wu kenn am góor gu fa dem moom itam oo ko ne ko ñëwal sama kër ñu koy wax Maali Xojo Kura kooku mooy maami Seydi Hadji Mandaw Maali Xojo Kura jël leen indi leen këram jox leen néeg kan la jël mooy yaay ak doom yaay ji mooy koddu luum doom ji mooy Fatim Sarr ñu ne ci kër gi ba Fatim Sarr màgg nekk jànqa Maali Xojo Kura ñaan ko yaay ji mu may ko mu def ko soxna Fatim Sarr moomu mooy yaayi maam Astou Ndiaye mu jur Seydi Hadji Mandaw ndax Fatim Sarr bi mu sëyee Maali Xojo Kura seen taabu mu ngi tudd Njoogu Fatim mooy nijaay Seydi Hadji Mandaw nga teg ci kan nga teg ci Ousmane Fatim mooy bàyyi sëñ Moon Njaay ñu dëkk ñi leen xam nañ sëñ Moon Njaay nga teg ci kan Kanne Fatim nga teg ci kan Jama Fatim nga teg ci kan Aysatu Fatim nga teg ci kan Nimna Fatim Aysatu Fatim mooy wayjuru Seydi Hadji Mandaw radiyallaahu anhu mooy maam Astou Ndiaye kon moom ay maamam nii lañ dajee ci ndaama kii dafa gàddaay ñëw benn mbokkam toppul ko kenn mësul ko fay fekk ne ko ñëwal nga ñibbi ku si ne bi nga duggee ndaama di génnaatoo ko ba fi may wax ak yow te xamante wuñ yëgante wuñ bokkuñu at mën fa ñëw waaye ndekete ñoom ñaar ci la yàlla di sababee am ak Seydi Hadji Mandaw moo tax sëñ Mata mi mu wax léegi Seydi Hadji Mandaw daan ko wax mu ne bëll ba ci nduku maan la daan wax mu ne bëll ba ci nduku maan mooy ñi jur ay baayam ak séeréel bu ñuul kukk ba bayee ko ci siin parce que bi mu ñëwee laaj nañ ko mu ne moom maama suñu kii koddu luum mu nga dëkk siin ba xoon na dëkk ba gàmbul waaye sama baay ne na ma xam ne ala yelu ngute ñuy def tournée côté yooyu ñuy dem ba gàmbul sama baay wàcc moom daf daan topp action sama baay moo tax lépp El Hadji Mandaw la xam lu nit war a xam ci moom xam na ko nee na dëkk ba moom dafa wàcc moom bàyyi ñoom ala yu ngute fële dugg kër par kër gu mu dugg nuyoo ne leen ndax xam ngeen ku ñuy wax koddu luum ñu ne ko déedéet mu ne kon est-ce que ndaw si du doon nëbbu rek ñun liñ foog dañ foog ne ñooy ay xëy cëpp lañ ñun loolu lañ foog Seydi Hadji Mandaw yàlla dafa ko indil ay maam rek nii kolo waaye ñooñ kenn xamul fu ñu dëkk de kon Seydi Hadji Mandaw ñi ñooy ay maamam maam Astou Ndiaye kan mooy yaayam
wax naa la ko léegi kan mooy yaayam Fatim Sarr kan mooy yaayam Koddu Luum Fatim Sarr xamuñ baayam nett li ne daal ne sama baay daf daan xas xam nga xas sëñ Juuf dana ko xam mooy def dara ne bu neexee yàlla dana am bu ko naqaree dana am bàyyi Fatim Sarr daana def noonu de waaye baayam masul ko seet si fii de magam masul ko fi seet si rakkam masul ko fi fekk ba fi may waxee yow maanaam ñooñu ay kéemaanu yàlla lañ ndax kéemaanu yàlla moo bëgg a génnee si ñoom moo tax sëñ bi daan wax ne ñaar ñooñu ma génnee si ñoom nekk xalifa rasulullaay kooku xaji bil xajaa yi kéemaan dëgg mooy loolu ñun ñooy ay maamam ma demaat ci baay ji maam Haali Daawo dañ ko dalal alquran Samba Ndiaye moo ko dalal alquran te fekk Samba Ndiaye soriwut dafa fet hijji rek ba pare ñaaw loxo ba nga xam ne xalifa Basir mu ne si daay moo ne ko Samba Ndiaye bu daan bind si xalawa bismillahi rahmaani rahim bu ko bindee si xalawa ji fees del ndax loxo bi dafa dëng bisimi gi baag bi tomb ak baag gi ak miim ak rahima gi day galang xalawa ji ngir loxo bu rafetul kooku moo dalal maam Haali ba maam Haali fet hijji di jàngal boppam yàlla hubbi dënd bi lu mu gis am ko ba mu def xitte laajte tund wii kan moo fi borom xam-xam ñu yebal ko ci sëñ Daara Moussa Dramé ñu ko daan wax sëñ Daara Moussa Paate moom daaru ak caat maam Haali di fa dem di jàng di tëri ci moom ba mu mokkal alxuraan tëri ko ci moom góor googu moo ko tafsiral moom maam Haali Daawo ba mu nekk tafsir mu meelal ko góor gi it waxoon ne ko nañ xànd ca diw dem jébbalu ji maam Haali gàntu ko mu waxaat ko maam Haali gàntu ko mu waxaat ko maam Haali nangoo tuuti dem jàngi xam nga lu ma la xam nga yàq na njàngam bi xemut mu bind ko leetar ne ko fa ma doon wax nañ fa dem maam Haali jël leetar bi liir ko dugal ko ci loon tiiri yi mu jàngeetu tontoo tut ko ndax lan maam Haali tëdd na guddi ñu wan ko ne ko yow danaa ko génnee si yow koo xam ne xajul si gannaaw kenn te nu nit mel mu boot la see ma ndaw daay boot ko am béjjén nga di ko jam si rajo ma ndaw noo mën a mel boo dajeeg moom mu boot la doo ñëw mukk mu ne la sori ma du ci mu kenn am na ku ma sa fannaaw waaju day waar fannaaw ba buy julli tisbaar takkusaan la koy boole gars yi boo waxee mu naan aqimi salaata duloo ko sam si laa xasaki léegi yëpp waxi ngalaw yooyu jël alquran yi jaawale ko boxlam sedd bi mu dajee sëñ bi waxul ko cëm de ak li nga den nii sëñ bi def na ko yow ku la gën a xam du la gindi du la delloosi ku la gën a gindeeku moo lay gindi parce que xam ne na waaju lu ne xam na ko jàng na ba yee téer yi soo waxee moom xam mu daane la sëñ bi ne ko yow ku la gën a xam du la gindi de ku la gën a gindeeku moo lay gindi mu joxoñ ko ñaar si gaayam yi ne ko ñee buñ ma xamutoon ni yow la ñuy mel waaw sëñ bi du yar koo xam ne da ngay fàtti de lu ne mën nga koy xam waaye nit ngay doo nit ah foofu la mënee gaay moom kenn mënu ko të mënoo bëri leer ba alaaji man doo mënu la régler mënul ne xam nga alaaji laay naat borom sa busura nee na dafa toog ay jamono rek mu gis bopp bi mu mel ni kolong moo ci ne bopp bi naan kang mu mel ni cee tëgg sabar xamul lan la mu daw ñëw sëñ man daw ne ko man de boo moytu dinaa li ne sama bopp bi xawma lum la danaan kanang mel ni ay sabar lañ ciy tëgg sëñ bi jël loxo bi teg ci bopp bi ne ko lii fay du lanwaar la leer mooy wàcc ci yow rek te xamuloo ko heure bu ñëwee ba jeex rek dana arrêté kooku lépp loo xam ah moo tax sayxu la jan na xandat waaw moom lépp la xam da lay orienté da lay réglé boo bëggee sa am na taalibeem boo xam ne bi mu ko defaree waa ji dafa dem ba fee del bëgg koy siyaare si indiwaale ay sabar di tëgg ba Madina ñëpp génne lii sëñ bi fa koy bañ maa lay wax ne Madina am na fukki at ak ñett yoo xam ne kenn du fa walis daf ko doon tere walis kenn du fa nga liir jigéen juy soq doo kandang kenn du fa tëgg Madina léegi na nga am taalew bu takk ay sabar moom da ñëw ñu naan kii de sëñ bi waxul ko dara dafa siyaare ba ñibbi rek am ku ñëw ne ko kii de waroon nga koy jàjji de mu ne ko li ko koy def loo lay dindi rek am na lu koy def loo am na lum ñam bay paj yi léegi dama koy xiifloo xam nga boo rekkee di paj yi buñ la xiifloo wee nga ne teg sëñ bi ne ko dama koy xiifloo rek
waxul ko baa lii de lii baaxul waxul ko parce que xam na ne li muy def nangam la léegi lu lay dindi dafa tudd ba ma ñëwaat ba mu ñëwee danaan raam mujj waaw tëggatul de parce que la ko doon tëggaloo lañ dindi rek léegi nag nga gis ko yar nit ba muy tëgg la koy tëggaloo doo ko mën a dindi yow boo ko muy tëgg rek sëñ Ndaw mooy kooku fii la ko yàlla jaarale mu war a feeñ jamono wax naa ne baay ji jàng na am na xam-xam jàng na alxuraan ba mokkal ko tafsiral nañ ko sëñ Daara Musa Paate moo ko tafsiral ca Daaru Pakajar ba mu nekk borom xam-xam sëñ Ndaw moo ko taggee ca téeram yële boo demee ba téere ba di jaar am ne nasamaho habdu dahee fi aljaani habdu dahee fi jaani al murtaji maxfiratil manaani xomoru najlu sayqil xali kan ma yàlla mu ne alxaafisi mufassiri sakki kooku may bàyyi si daaj man Ndaw borom xam-xam la ku mën alquran la waaye nag ku bëri xam-xam bu faj la daa ci waxtaan tuuti maam Haali Daawa bàyyi Alaaji Man Ndaw bëgg naa koy waxtaane ngeen xam ko amoon na ñetti soxna amoon na fukki doom juróom benn fukki at la dund maa la wax lii kenn du dindi li may wax xanaa toppaat si rek maam Haali Daawa amoon na ñetti soxna soxnam su mag mu ngi tudd Sën Gile moo jur maam Baabu Sën ak Mamad Sën soxna ñaareel si mooy yaay Maolana Sidi Alaaji Man Ndaw moom ma Asu Njaay taawam mu ngi tudd Ousmane Ndaw Sidi Alaaji Man Ndaw a ca topp Ibrahima Ndaw a ca topp Mama Ndaw a ca topp soxna Ndaw a ca topp amoon na ñetteel Kawlax gii la ko takkee woon ci kaneen yooyu ndaw jaa nga tudd soxna Roqiyata Kan Ami Ndaw la ca xam ak Asu Ndaw ak Faat Ndaw ñetti jigéen la astafurlah Ami Ndaw ak Asu Ndaw ak Seynabu Ndaw Seynabu Ndaw mi faatoo yàggut Maxtaar mi xam na ko Seydi Basiir bi mu nekkee xalifa soxna soos di dund si Kawlax xar mu jot nag gàmm yi bu ñëwee sëñ bi dana si yeewi nag gàmm yët ko ndax doomi Maam Haali Daaw la mu ngi woon Kawlax ñun gis nañ ko ñun gis nañ doomi Maam Haali Daaw kon fukki doom yaa ngi noonu ñaata góor laa wax juróomi góor la ak juróomi jigéen yaakaar naa mu mat de wala Sën Gile ku mu am maam Baabu Sën ak Mamad Sën Mama Si Njaay ku mu am Ousmane Ndaw Seydi Alaaji Man Ndaw Ibu Ndaw Mama Ndaw ak soxna Ndaw kële ñetti jigéen man na waaw kay kon loolu mooy njabootam moom Maam Haali Daaw waaye Maam Haali yàlla teel na koy xamal ne ko sa njaboot gii ma laay may daa ci tànn koo xam ne adduna yëpp koy xam adduna loolu moo tax bi ko sëriñ daaraam ne ko nañ dem jébbalu fële mu bañ sëñ Ndaw bu ko nettali daan dégg naa daan wax ne sama baay bu demoon foofa mu ne bu demoon foofa du mu jur kon du ko jur de day toxulu waaw parce que bi ko yaayam xëmbee léegi yaayam du gis dara du fi ne maa la ko wax de ku doy waar la maa ngi woon si baay ji Maam Haali Daaw nee naa la juróom benn fukki àll dund saa ko mu laa waxee na jërëjëf tegu dara bi mu amee 17 ans yu teg tuuti lañ ko def imam ndax moo raw ci dëkk bi doxandéem la fi yenn kilifa yi fi ne nag mu naqadi leen te Maam Haali lu mënul amut ñaari dàll sax daf koy boole ñuy xeex waaw ay loolu xamewut kenn xamutoon lu Maam Haali Daaw do xanaa sama waa ji yooyu moom war na see man ñooñu dañ doyoon waar yàlla daf leen may Maam Haali Daaw loolu rek la mënoon góor ñooñu dañ daan toog si daat ji naan kii doxandéem bi la war nañuy jiite bokkut ak kenn si dëkk bi tey muy taxaw si jàkk ji ki ko si gën a xojal benn bi Maam Haali dafa julli takkusaan a génn jël ñaari baaraam yi teg si gémmiñ gi walis ko góor gi xool ko rek mu bàyyi ko si saa góor gi xamee boppam nag amee ñaari béjjën di nàññi waaw ñëpp di ko gis xam ne mooy jëkkëri ndaw sële mooy bàyyi diw male moom kër gële xaw na leen rey waa ndaama yi li leen Maam Haali wan nii la def rek xool ko walis ko mu nekk nag si saa boppam nag dëkk bi yëpp daw topp ko mag ñi ne ko rusuñu si mun leen na ba li muy wax rek ñu ne ko dana ñëw ñu dem jiital waa ji ak bopp nag bi mu ñëw tuubal si Maam Haali
mu def la may def rek mu nekkaat nit mu ñibbi kooku moom boobu la gëj wax lu jëm ci Mame Waly dafa ba jàkk ci sax far ku amee woon may la looloo tax ñu ragal ko dem na ba dañ ne bépp jigéen joo xam ne yàlla dogal na mënoo am doom soo seetee Mame Waly bëyu jigéen gu amagu doom nga koy jox su si defee lim ci def rendi ko soo ko jéggee maam deret ji da nga am doom lim ko def kenn xamu nu même ñu ne boo mokkee mokk alxuraan kiisam gi xam nga juróom-ñaari yaay yàlla si na amoon ittaqoolaa yu ne si alxuraan yaay yàlla si na amoon ittaqoolaa laa wax yi am ittaqoolaa soo ko seeti si alxuraan juróom-ñaar la moom la daan boole ak affaire si tumoo ba mu jeex ak yëmu noonu xale ak leneen soo ko boo koy naan kii ngay wu dër ak leneen wala kay dër yii nii dër yi ñuy fayee góom yi katoon ma ngay wu di ko sëbb di ko muut ba mu jeex da nga xam de loolu kiisam loolu tax ñu ne boo ko joxee wajan rek bu la ko defee kooku dana mokk alxuraan ñëpp ko daan range booba lël yi da nga daan gis téeméeri njulli ci benn tund yàqkat yi di yàq rek jinne yi di yàq rek seytaan yi di yàq mais Mame Waly ñu ne booba ñëpp fii ba Fuuta dafa siiwee woon loolu ñu ne lël boo ko dénk dara du fa yàqu ñu ne ko waaw yow Mame Waly looy xaaree lël bi mun a juróom-ñaari ayatu kursi waaye yàlla ko nangu nee na day taxaw xenu penku jàng benn xenun xarfu jàng benn nday yor mu jàng benn càmmooñ mu jàng benn mu taxawaat xenu penku téye na asamaan si jàng benn xool si suuf jàng benn di wër di jàng benn ba mat mu juróom-ñaari ci biir këram rek la koy defee de lël ba ne nekk Casamance nag dara du xew laa la wax xam nga ko borom di jaaba la yàlla mayoon na ko muy faj mas nañ ko indil mel na mbër moo xam ne dafa dàqoon a bëree ñu naawtal ko ñuy wër ba gis ko jàpp ko xeew ko fekk boobu mu ngi dóore xam doole ñu jàpp ko xeew ko indil ko Mame Waly bi mu nee ba si buntu kër ga fekk ko mu ngi toog ñu ne ko kii de lañ la indil mu ne tekki leen ko xeewi leen ko ñu ne ko léegi kii mbër la fay dóore mu ne sama kër dof du fi dóore tekki leen ko ñu tekki ko mu ne ko xee waa ji xool ko mu ne ko doxal nga dem ca toog ca guni ya fañ doon jàngee fajar duutu ji dafa fay bees rek doon baa ngi tàng jër mu ne ko demal nga toog foofu mbër ma dem ba foofu mu toog ba sonn ñàkkatooy xeb te ñëmatu jóg Mame Waly góor la ba ci kanam mu jóg jël leketam gi leket gi noonu lañ ko daan waxee rek leketam nga ngay dégg sañ wanda mu ne leket gi la daan jël bind sóoratu duqaan yi ak xulóo yi sóoratu jinne mu ne ak leneen loolu rek la daan wax man xaw ma leneen li bu ñëwee di ko sotti waa ji yore yar bu saf di ko sotti naan ko faj di ko caw di caw mbër mi naan ko anamu mbër mi di tekk mu ne ko anamu mbër mi di tekk ba ci kanam ñu séen benn tan wu ñuul kokk mu ngee naaw di ñëw ponk lu tan ñëw ba ci kanam mbër mi mu ne lëpp moom tan wi Mame Waly jàpp tan wi firi mbagg yi gis ñu ngi ci takk ab téere mu tekki ko waa ji na xërét lu mu indi fii waaw Mame Waly geesu way juróom yi ne leen féeg tan wi mu ngi doon naaw kii dof gii mu dof du wér bu tan wi deyee rek mu dee te tan wi dootul laal suuf fekk deewul am nañu soxat de sëñ waaye Mame Waly góor la tan ba fu mu ne si àddina xaw na ko mu ñëw woy si ko mu tekk téere ba sànni yooyu daan na ko def daan na toog di jàng alxuraan ba ci kanam bu téemee téere bi ñaari bët yëpp ay gis moom nag ku doyoon waar la bu daan jàng alxuraan daa am lu may wax rek ne nii bët bi dem dootu fi nekk muy xoolee benn bët bi di jàng man na see ne semaine boo xam ne ku ko gis benn bët rek nga koy gisee moo tax man leen ndaama xaw na leen rey Mame Waly nit ñi dañ ko daan muslu di ñaan buñ dajeeg moom kooku mooy bàyyi si dara jamono semaine benn bët lay xamee bët bii dootul fi ne du ko gëmm de bët bee da dem léegi moo at mu ñëw amaat ñaari bëri comme nekk nit comme ñëpp yàlla mayoon na kii bisu laytu xadar si ñun liñ jàppee laytu xadar mooy ñaar fukki fan ak juróom-benn yi guddi googu Mame Waly bu juleen gayee ñib si
këram laay taxaw naafila kaamel bi waaye kan mooy ne si gannaawam yaay Seydi Alaaji Mandaw Mama Su Njaay ak soxnam su mag sa la ñuy wax seen gile ku si ne da nga naan xuut ponkalam si ket xeew ko su dalee Faatiha di jàng di sëlmal di jog ba fajar mu wàccee kaamel bi ñaan ku si ne xeewi béy na ko lii maa ko def si kaamel xam nga soxna yooyu soxna yu baax lañ kenn ki mooy wajuru Seydi Alaaji Mandaw kooku mooy Mame Ali Daawo ku yàlla mayoon la yàlla mayoon la ko loxom bi ci la daan seetu waaw ku silwise leeru Alaaji Mandaw gee tax bu defaan nii bu sañcaan ba jekk day def nii gis boppam keroog ba borom daaru yàlla toxal ko ci Mame Ali jëm ko jëmale ko si yaayam gisitul leer gi mu xam ne toxale nañ ko foofa sell mu la comme la nga jàngoo rek wa xaraja nooru min xaybin ila hadari yàlla toxal leer gi mën tudd gis loolu moom Mame Ali Daawo ku yàlla mayoon la ku yàlla mayoon xam-xam la mais ku yàlla xamal ne ko danaa la may doom joo xam ne adduna yëpp danañ ko topp te xajul si gannaaw kenn mooy lan bu daan jiiti nit ñi ba bisu korité jot mu war a xutba ñooy ndil ko ay xutba ne ko ah gii de diwa ko liggéey gii diwa ko liggéey daay jël xutba yëpp teg ci suuf du xutbaa benn xutba parce que booba xutba bu mu xutbaa ñu ne Mame Ali fii la bokk te moom kenn xamutoon fu mu bokk ba léegi maa ngi si bàyyi Seydi Alaaji Mandaw yaakaar naa dana doy sax si jotaay bi da ngeen koy dama ko ngeen koy côté foofu ba déwén ñu ñëwaat ah waaw dañ si daal kon Mame Ali Daawo bu julli korite jotee wala julli tabaski du xutba xutbu kenn xutba guñ xay indil ko ne ko diwa ko liggéey nga xutbaa ko daf koy jël teg fële ndax am na lu ko yàlla wax jazaakumullaahu xayran day jël benn saaru alquran bu ñëw wax xaaf wal quraanul majid seetal xaaf xaaf mooy xaaf sallallahu alayhi wa sallam yàlla mooy buur xaaf da ko wax wal quraanul majid wax na ko nuun wal qalami wa maa yasturun ne ko yaasiin da ngay tëble la nga ne ko innaka la mina mursalin yow yaasiin sallallahu alayhi wa sallam moom xaaf googu lay jël xam nga xaaf saaru mën a waaraate la wa jaa sakarul mawteeg li nga xam ne day tiital gars yi wa jaa sakarul mawteeg wa nufixa bi suuri yéeg xam nga mën na xutba bu baax Mame Ali moom lay jël xaaj ko ci digg bi def ko xutba gu njëkk ak xutba ñaareel rek tasaani mbooloo mi mënoo wax ne fii la bokk kenn xamul tijaan la wala murid la xaadir la wala laayaan la ndeke am na lu muy xaar ndeke booba yàlla dogal na jaarale si Seydina Muhammad jaarale si Cheikh na Ahmad Tidiane Cheikh na Ahmad Tidiane jaarale si Mamadou Xaali jaarale si Cheikh Omar Fouti Tall Cheikh Omar Fouti jaarale si xalifam ba Amirul Muminin jaarale si Ahmad Saint Tall Amirul Muminin dafa xëy rek xoo Ahmad Saint Tall ne ko kaay ma yónni la Sénégal nekk boobu wérde bi lañ bëgg indi Alaaji Mandaw wérde bi soo déggee ko ne sama sëriñ dafa dem ba Faas ñu jox ko muqadam bindal teg ñun dee suñ muqadam ba Faas la bayee ko ñu jaarale ko Madinatu Munawwara ca Moodu Xaali xebalee fii Cheikh Omar mu dem ba Madina jëli ko Cheikh Omar ñib si dem Mali jox ko doomam ja jox ko taalibeem boo xam ne moom lañ ko tuddee dugal ko ci saxaar ne ko demal Sénégal yëpp ko Seydi Alaaji Mandaw moom tëri ko wee ko xacc de xam nga ay baaw saaxu radiyallaahu anhu mun a seewoon ndaw ca Madina gaaral nañ ko fanweeri tëri ak juróom-ñeent loolu nag moom xam-xamam la moo bëri xam-xam ay baaw saaxu moo bëri xam-xam kenn du moom mu ne gaaral nañ ko loolu moo tax nga dégg mu ne tënkuwul si benn tariqa loolay dëgg tënkuwul si mashab itam loo teg ana moo sax tënkuwul ci benn tariqa Seydi Alaaji Mandaw Alaaji Baabu Saaxo moo koy jàngale baabu nee na tënkuwul ci benn tariqa tënkuwul ci mashab itam fo mu feeñ ci benn ci rek ngir moo xam le luy xabaru xanaa ku dox ba caaxo maati di waxtaan Alaaji Baabu Saaxo ah waa caaxo maati seen xol dana sedd
def leen nii ko sopp Seydi Alaaji Omar Ndaw waaye def leen nii ñu màggal ko bu tënkool ci benn tariqa. sama maam bala ma ca Ndukumaan borom Daaru Salaam moom la lay sa baabu Saaxu di joobe. Seyxu Tijaan samam tënkool ci benn tariqa tënkool ci mazhab tam faw mu feeñ ci benn ci rek ngir moo xam li luy xabaru. Alaaji baabu Saaxu radiyallaahu anhu moom la yàlla ubbi dënn bi jox ko xam-xam boo xam ne làquwut xam-xam bu leer la. baabu nee na yow mi soxla fii aji yar baax ci diine ngir bëgg raw. moom la ñu baaxee nañu Seydi Alaaji Omar Ndaw mii ngeen gis ba muy nekk Madina yàlla ñëwee na ko xam-xam ne ko yow tànn naa la nga bokk ci gaa yi nga xam ne mën nañooy ber seen yoonu bopp ndax yow loo laal gërëm naa ko loo wax xam naa ca foo ma wooyee moo yu la loo ma laaj ma jox ko koo ma xebal ci man bu ñëwee la nga soxla si moom danaa ko ci def yow kon man ngay ber sa tariqa bopp ñu jël benn tariqa jox ko jëlaat beneen jox ko jëlaat beneen jox ko ba mu nekk fanweeri tariqa ak juróom-ñeent Seydi Alaaji Omar Ndaw wax ak boromam ne ko tariqa bii ñuy wax tariqa tijaan nu mel ak tariqa yii nga jox ma boromam ne ko tariqa yii niñ mel ak tariqa tijaan mu ngi mel ni kurus doomi kurus yi ak bopp kurus gi doomi kurus yi mooy tariqa yii ma jox la bopp kurus gi mooy tariqa bi ma jox Cheikh Tidiane mu ne ko kon taa nga tënk ma ci tariqa Cheikh Tidiane bi mu ne ko boole naa la Seydina Muhammad keroog bis booba dañ julli tisbaar ba pare Seydina Muhammad xeesalal Seydi Alaaji Omar Ndaw jox ko lijaasa boo xam ne min rasulullahi ila Seydi Alaaji Omar Ndaw borom Daaru Salaam bëgg am seede xoo taalibe bu mag bële ñuy wax alay Sëriñ Wuli Tuure mu ne ko bindal Seydina Muhammad xeesal na ma sama wirde bii sama baay joxoon ma tënkoon ma fekk na ma fii si Madina tënki na ma jox na ma muqaddam boo xam ne jaarul si Cheikhu Tidiane jaarul si Cheikh Modou Xaali jaarul si Cheikh Oumar jaarul si Ahmad Sayed jaarul ci kenn min rasulullahi ila Seydi Alaaji Omar Ndaw muqaddam boobu bind naa ko min rasulullahi ila Seydi Alaaji Omar Ndaw wa alay Sëriñ Wuli Tuure yow mi soxla wirde wi tey kon nga xam ne suñu waaji bu ne wax di liqaan wa tafsira wasilata naa wax na dëgg yow mi soxla wirde wi tey dem te xee la tax di ko wut kon daal dëgg Seydi Alaaji Omar Ndaw rasulullahi mooy wasila yow mi soxla wirde wi tey dem te xee la tax di ko wut gaawal daaru ndax xalifa ba ji sas ca mooy Omar boo ne tënkuwul ci benn tarixa wax nga dëgg ndax am na benn taalibe boo xam ne dafa jëloon tarixa bi sàgganee ko bëri xalal ma xam dëkk ba mu dëkk muy xaritu sama way jur mu jëflanteeg beneen waa joo xam ne si tariqa xaadir yàlla ne kooku am lu mu ko digal secret ba si tariqa tijaan bi mu liggéey ko te warut koy liggéey Cheikh Tidiane rékki ko doom yi jur sax xamewul leen Fatiha mokkalatul ko ñu boole ko Seydi Alaaji Omar Ndaw mu ñëw Daaru Salaam dal sama kër way jur sama baay yóbbu ko Seydi Alaaji Omar Ndaw sëñ bi ne ko yow li ma lay dimbalee duul ay rakk yu bëri suñ jëlee ajuma ba pare ñaan yi may def fii ci sama dëkk bii na nga ñëw toog déglu ñaan yi su ma ñaan nga ne amin sooy dee dugg ajana tënkoon ci benn tariqa billahi def leen nii ñu màggal Seydi Alaaji Omar Ndaw tënkoon ci benn tariqa tënkoon ci masab itam kon war ngay xam ne tënkuwul ci masab lu tax masab yi bëri nañ ñeente moo si ràññeeku Seydi Alaaji Omar Ndaw moo ne la na nga fonk gaa yi bu leen inkaar boo leen inkaaree yaa nga yàqu kon nang leen fonk ñu ne ko kan la ñuy fonk mu nekk Malikin wa Saafiyan Haddali ñoom ñaar ñoo ñoo si mag kan moo si topp mooy Abu Hanifata ak Ahmad imam Ahmad ñeenti ñii Seydi Alaaji Omar Ndaw jot na xam-xam si yàlla mu ne ñoom seen masab yooyu xam-xam ya ca ne ñu bind ko ci téere buñ ko sottoon ci géej gi jox ko big ak këyit mu delloo ku ne sa téere kon moom tënkuwul ci tariqa tënkuwul ci masaba ndax romb na masab yi waaye sëñ Modou seen waa ji tënkuwul ci benn tariqa tënkuwul ci masab itam li tax nga xam ne tënkuwul ci masab loolu laa la bëgg a wax tey jërëjëf ndax xalifa rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne fa ñooy dogalee yëf yëf suñ dégg gang fa kooku nu may gàggante koo si téere wallahi dana am ku ñëw si mbokkam yi naa wax mbokkam rek ne ko dama bëgg nga may ma diw mii mu ne ko yow nu ma lay mayee kële nga bëgg ma may la kii Seydi Alaaji Omar Ndaw
kooku ne ko sëñ Modou xam nga nag jàngkat yu beesi rek boo jàngee muqaddima jàng risaala rek foog naa nga xam-xam mu tontu sëñ ma ndaw ne ko sariya ba ñu lool sëñ bi ne ko yaa may wax sariya yow yaa may wax sariya yow waaw koo xam sëñ ma ndaw ki naan ko sariya nangam xamu ko kooku bu xamoon sëñ ma ndaw du ko wax sariya ba ñu nangam ndax moo gën a xam kuy xam sariya looloo tax moom sariya masa tënkul ko tariqa tënkul ko duñ wax ne kii tariqa bii rek ci la yem tariqa yëpp la yemale woon tariqa yëpp ñoo yem ci moom tariqa yëpp laa la wax bu si ne am na si sañ-sañ ndax xalifa rasulullahi lool sallallahu alayhi wa sallam mooy Mawlana Sidi Hadji Malick moo tax nga dégg mu wax loolu tënkuwul ci benn tariqa tënkuwul ci mazhab itam waaye foofu mu fekk ci benn ci rek ngir moo xam le luy xabaru sa maam ndaw ko daal bi tey moo ko taas moo fi wutoon Seex ma ca Faas ñun ñooñam ñi am nañu saas raasi leen Sëriñ Omar boo gisee Omar malakoot sa maam boo ko gisee malakoot li ko buur bi dénk ci mboot waaye doo ko teg ko jum naa soot yàlla may na Sëñ Omar donte moom mu jiit fa fi gën donte moom mu jiit fa fi gën ndax rijaal yi tuutu ci kenn kuñ na moom teguñ ko bi fenn del ni siru Seydi Alaaji Baabu Saaxo nee na loolu la yàlla def ku mu neex ku mu neexul xada amru qul fi saabiqil ilmi doona sanni fo tabiru Seydi Alaaji Baabu Saaxo wax ne na waaye bul ma lay ne maa xamu doon waaye bul ma lay ne yaa waxu doon mbiri jàggat humpul gumba sax foo mu xam ko del nisiru yow muriidu bi fastami'an tanga déglu kon danga xam ndonga yaag sëriñ bi nga ngëp ndonga ngeen ci Seex Omar loolu mooy dëgg ñëpp ay taalibeem lañ maa la ko wax de ñëpp waaw xam nga ca kël mbulakat jagoon noonu naa la loo bañ Sëñ Ndaw mbaar mi dana la tiim mbaaram mi loo bañ mu tiim dana la tiim xam nga ne sëñ Maxtaar Seydi Hadji Ndaw bu jullee an gayee ba sëlbal dana toog def dog bu gàtt waaye bu xam njëriñ lu mooy wax yàlla daf naan ko fu baadab laa ilaaha illallaah tàkk ñaan naa la bu mu fay boobu bëggu dara yàqu ndax moo xalif lépp wallaahi boobu moo xalif lépp moo tax du bëgg dara yàqu li nga wax léegi mooy dëgg ndax ba may ni mbiri ne ndawen daf ne su ma wootee sama tool yi nit ñi duñ ñëw mbokkam yi laay wax kat waaw mu ne ragal naa li fi ne di déeg boo xam ne dafa set wecc ndox mi neex bëy yi ne si dëkk bi buñ ko naanut kooba yi dañ ñëw naan si ko wallaahi maam yi kii ca la bokk wallaahi sëñ Modou Diouf da ngeen war fi Seydi Hadji Ndaw mooy nit ñim dëkkat buñ ko toppul ñim dëkkut bokkut ak ñoom dañ béyee ko feneen ñëw topp ko tànk ndox mi yóbbu kii maamam ci la bokk wallaahi sëñ Modou Diouf xam ngeen ko Fambaara ah woykat bi daf ko doon wuy ca Rasul man nag jàngkat bu mag laa woo ah ba léegi moom nga woykat ba sëñ Moustapha Seck moo ko woyoon di ko tudd ne sëñ Modou Diouf siin ngile sax la ko tuddee moo fi gën a xam Rasulullah xam nga lu tax sëñ Modou Diouf Seydi Hadji Ndaw yar na ko yar ba mooy saafante ak Rasulullah yàq sa tal laa mën a man loxo tànk wax delloo wax waaw góor xam nga loolu kéemaan la mooy maami kii wallaahi maamam lañ tuddee jotaay bi xalal maamam fa mu béyee ko ñëw na tànk yóbbu seetal loo rek ñëw na tànk yóbbu sell nga li ma la wax wallaahi woykat ba daf ne seetal sunu baay sëriñ wulli moo ko def njiit ba mooy fale wallaahi sëriñ Modou Diouf sa sin jile ñoo fi gën a bëgg Rasulullah yéen ñëpp Rasulullah ah xoolal ma sunu baay sëriñ wulli moo ko def njiit ba muy fale waaw sëriñ Modou Diouf sa sin jile moo fi gën a bëgg Rasulullah xoolal sunu baay Abdou Salaam Xaliw Ngute ñëw ànd ak salaam waaw sëriñ Kaatim kët ba bu ñumba
ñoo fi gën a bëgg rasulullah ñim defer ñëpp duñ ko lim waaw moo defer diine ak ñoñom waaw jinne ak nit ñoom ñëpp gëm ndaw ko ndaanitu rasulullah waaw ase jànkat laa woon kooku mooy Seydi Hadji Omar Ndaw mooy Seydi Hadji Omar Ndaw kooku mooy Seydi Hadji Omar Ndaw moo defer lépp xayam gi dafa neex Alaaji Baabu Saaxu mu ne foofi dem ci ab sëriñ topp ko mu dimbale la ba nga xam yàlla xamal ne kooku dafa am ku ko ñaagal ku ko tibbal kan moo ko tibbal Seydi Hadji Omar ndax moo xaye tey kooku moo xaye de borom xaye gu neex gi mooy Mawlaana Seydi Hadji Omar Ndaw wallahi sallu ma la téeréem bi ba matee la xiif bi dàqu rafle jógee fi tuuti réew mi yàqu wax na dëgg satu mala bi doomi maam Sandine Ndaw Seydi Hadji Omar Ndaw bi muy ñëw Sénégal gii booba mbubb kenn du ko sol daggit ngay xamee daf ko luqu sama baay nee na ma nekk na kër Sam Malick si daara di jàng ñëw ko ceeb Kaolack nga xam ne booba dox rek mu dox ba Kaolack jënd ay kilo ceeb ak kees ak suukar pour bu ñëwee ñu koy def sombi di naan mu xenu ko di dox ba xaajaat rek asamaan si commencé taw Allah suukar sa day see si ceeb bi day gajaf moom gën a taalibe la boobu mu ngi xiif waaye daal danaa ndii ba loxo bi fees rek mu ne nii góor gi ma ko waxal laay daanaka bi mu yegg si kër Sam Malick il na si ëmb bi bëreetul bi mu ñëwee itam jox ko sëriñam xool na ko fa nga taw de mu ne waaw rek ñu sotti ko si bool bi noonu rek xoote ñëpp ñëw tiim rek noonu yooyu ceeb bi sax suukar bi waaw ay rafle jógee na fi da loolu la bi see man doo fekkoon de ma ne boobu ana gaa yi nag waaw ñi ko fi jiitu ana ñu téere bi moom matee la xiif bi dàqu wallahi fi ne nii da ngay tiim yàpp naan suur naa ñu lay jox ndox nga naan mu sedd ne si léegi laal wantiloo ak courant seetal defar na jamaano waaw kon nañ ko di wax jërëjëfati Seydi Hadji Omar Ndaw jërëjëf Seydi Hadji Omar Ndaw loolu rek lañ war di saxal si suñ làmmiñ yi si yéen waa dëkk bii xam nga Modou yaa ngi ma fekkoon ca baayam wallahi mooy kan Mamadi Daawo ma tëj foofu rek ñu tëj ko ngeen di ko jàpp chaque année rek su ma ñëwee ngeen ne ma fii nga xemoon histoire bi laa bëgg ngeen mokkal foo taxaw buñ ne Alaaji Omar Ndaw nga mën a wax si moom waaye bu ñu Alaaji Omar Ndaw nga ne wala si Ahmad Tidiane Ndiaye wala Mokhtar ñoo ko xaasoo nag waaye ñëpp ko war a xam histoire am na ñu koy bind ñu bokkul ci kër gi ba du seet am ñu ma oo bokk feneen jàngi ba ñëw bëgg bind Seydi Hadji Omar kenn xamul nu même kon ñun ñi ko moom yàlla jox ñu ko nañ ko xam parce que foo taxaw ñu laaj la ko ñu laaj la ko nag nga naan xaaral ma téléphoné loolu gàcce la si taalibe bi looloo tax ñu bëgg ko jàngalee nit ñi dégg ko xam ne fi mu béyeekoo ak fi mu ñëw ak lim liggéey ci réew mii liggéeyal ko diina ma sàmm mbaa mag lay wax ne Alaaji Omar Ndaw xanaa xamoon ne nekk na fii Sénégal gii dund na fi 49 ans mas a julee ajuma ndax gisul juma léegi juma yi bëri nañ de 49 ans daraame si Alaaji Omar Ndaw am na ko Sénégal julliwul ajuma ndax gisul juma nekkul si dëkk bu am juma dëkk yi mu jaar yëpp oto sax du fa jaar nekk na ndaama ñaar fukki at ak ñeent gisul oto déedéet du gis lamp ab guddi sakkaa di gis courant gisul jàkk gisul juma génne na fa dem jaamal def na fa juróomi at gisul oto dëkk yu mase ne du dëkk bu mag xam nga sëriñ si dañ daan daw dem si dëkk yu mag yi pour nit ñi xam leen waaye baatinu Alaaji Omar Ndaw laa la ma la wax noonu la su ma dëkkee sa doj wa nit ñi fekk ma fa doj wa kooku mooy sëtu bële ndaama la dëkk ñaar fukki at ak ñeenta dëkk ba ñetti kër la kon xam nga mas ne foo xam ne dañ naan nit ñi fii nit ñi bëri na pour nit ñi xam ko jaamal génn kër loolu ngam bi def na fa juróomi at nii ma wax la rek wallahi def juróomi at oto sax du fa jaar dëkk bu ndaw la ñetti kër la mu béyee ko fa ñëw Medina sancal ko boppam Seydi Omar Ndaw Ndofane la njëkk gis oto bi mu ñëwee Medina am na fukki at ak ñaar oto fekkul ko si dëkkam boobu fukki at tumaranke rek si la newoon taxat na xew si nañ ko Daaru Salaam fanweeri at la fa dundam jeex muy juróom-ñaar fukki at juróom-ñaar li ma la wax yéen rek may dégg 24 ans la def dëkk baayam 5 ans la def sa daara ja 5 ans la def dëkk maamam 13 ans la def Medina astafurlah 12 ans 30 ans la def Daaru Salaam muy ñaata
77 loolu mooy dunam jeex keroog bi mu njëkkee julli xajjuma mu ngi ko jullee sa Haramayni Sharifayni Kaaba ga fa la Alaaji Ma Ndaw njëkk jullee gee kii xajjuma imaam bi di xutba muy dégg mu toog ci jumaa moo tax Madina Ndawen la waxee boromam ne ko jox ma jumaa yi xoolal léegi jumaa yi di bay di tabax jumaa di bay di tabax jumaa joo xam ne kenn du ko financé état du ko tabax takku laay oto di wër te jumaa yi ñëw wasi masajida la waxoon wasi masajida to def leen ni wasi masajida to kuna wasi masajida to samam wasi masajida to def leen ni wasi masajida to samadi wahabil wadiya wasi hoyala nee la Madina bi mu demee Màkka la njëkk julli ajjuma ci Kaaba ga démb sëñ Mataan ñu ngi koy waxtaanee nee na bi mu demee ci Kaaba ga daf ko fëgg ne yàlla jumaa ji li ma fi gis ñett rakk la te ku fi julli benn rakk nga fay ko téeméer junne rakk te ñett rekk fi ne jumaa ji xeer la ak weñ ak suuf ñett yi mooy tabax kon la tax boo fa jullee benn rakk mu nekk téeméer junne leneen la wala seetloo ko jumaa ji lañ ko tabaxee la ñuy tabaxee jumaa yi leneen la de mu wax loolu yàlla waaw ne ko loolu nga def fii laa bëgg nga boole koog man ma yóbbu ko sama jumaa ji te boobu amagul jumaa de bi muy wax yàlla loolu ca màgg parce que 49 la te 58 la du jumaa boromam ne ko mbóot moo fi ne mu ne ko jox ma mbóot mi boromam jox ko mbóot mi Maxtaar mbóot mi lum do mbóot la ko jox ne ko yóbbu ko Daaru Salaam sëñ bi ñib si def 9 ans Daaru Salaam yàlla doog di ko may jumaa muy jumaa yi Daaru Salaam ji suñ la laajee suñ jumaa jëlee sa Daaru Salaam ban at la ko Seydi Alaaji Ma noo rëdd sëñ imam nel Seydi Alaaji Ma mu ngi rëdd 1958 sëñ Dramé weeru koor la ko rëdd bisu dimanche it la ko rëdd fukki fan ak juróom ñaar ci koor la ko rëdd mooy bisu Badar talaaga sax buka woyoon na ko sa xaanan wa doonuuma o soodo bii sita gaa yi duñ ma jóg ñoom dañ leen duma ñuy daw wala ka da baaruum wal baxdu fi safadin wa baxdu fi sakkaratin wa baxdu fi niqami keroog bis boobu la si daañu woon rëdd jumaam ji ca Daaru Salaam bam paree bu ne ana maçon bi koy tabax ñoo ko mu ñëw maçon ba mu nga tudd Alaaji Malick Cissé mu ne ko ñaar fukki jën ak juróom-ñett laa bëgg mu xenu jumaa ji 28 maa la ko wax de mooy poto yi soo ma waaye mooy poto yow ku ma weddi rek xel dem Daaru Salaam yokk nañ si ñaar nag di ko sëriñ bi di defaraat yokk na si ñaar waaye laalul jële de ñaar yi mu si yokk tabax la woon moo doxale woon jigéen ñi ak góor ñi ñu toj miir boobu def ko benn poto moo sa yokk ñaari poto yooyu ñu njoolee waaye 4 rang la woon rang bu ne 7 fois 4 mu jox la 28 parce que 28 yi sirru ba la ko yàlla waxoon si jàkk jëlee loolu la fa bëgg a def soo ma dégloo rek moo wax la ko moo mosoo bi ne ko nañ nekk ñaar fukki poto ak lan juróom-ñett nañ ko gas mu ñëw def fi sirru bi ci ay xaraf la ko def ay xaraf waaw xarafi abajad yi ngeen xam yéen ñëpp ko jàng waxal ma dégg abajad ah moom jeex loolu la ko sampee waaye nag xaraf yañ ko jox ngay xool yàlla daf ko jox abta saja xadda sa rin sa sin sasa datta sa hen xafkin kalam ni hawaya ne ko sampee ko nii mu ne ko sampee ko nii waaw xam nga bële Chine moo mujj bii yaa moo mujj doy waar moo tax 28 poto yooyu boo demee Daaru Salaam di def sa ñaari rakk fexeel rek nde si benn poto rek xam nga lu ma la wax demal ba si benn poto nga jege ko nii rek julli fa ñaari rakk mbóot ma leen moom lañ indi fii wallaahi xemut ca mu wax ak ñim xoolu di leen dégg secret mu leen sama jàkk ji ma doon rëdd tey bisu dimanche bii fukki fan ak juróom-ñaar si weeru koor wi di bisu Badar tey si àddina bi yëpp benn jumaa lañ fi rëdd mooy sama jos keneen rëdd ñu ne lu tax mu ne maye ci ne keroog ba yonent bi génnee Màkka jëm Madina bis boobu ak bisab tey bii soo ko calculé nekk na junne xat
ak ñetti téeméeri xat ak juróom-ñaar fukki xat ak ñeenti xat ak juróom-ñeenti xat mooy lan saxaara ay borom ko saxaara lu muy firi sax du xisaabal lii ma wax la saxaara sax du sëñ Modou 1379 la texe gi ñëw na mooy jumaa ji ñëw na taataan gi lu muy xisaab 800 xaal ku gi 5 raagi 200 muy 1005 soxdu gi siit gi 300 la xay ndigal gi 70 muy 1360 lan 15 del gi 4 79 saara soxdu mooy jumaa am ji de benn jumaa la si àddina bi jumaa jooju mooy texe gi feeñ na dem ñëwee rek la texe am jumaa jooju looloo taxal mu toog ci buntu jumaa ja mu ne sama dëkk bii rusuma ko fi dee waaye rus naa ko fi dee dem sabara ñu ne ko fii rek mu ne déedéet su ma ne sama dëkk bii mooy fu sama taaliba dëkk man du ma toxal niiw bala ngay texe ñu indil Daaru Salaam mu ne koo gëru topp foo mën a dee yërmaandem ja fekk la fa te billaahi xam naa si dara xam naa si dara de xam naa ku ñu rob texewut yàlla xamal ne ko sa taaliba bii texewut mu xoote na nañ def ñaan xam naa ko ni ma la xamee maa la ko wax ñu def ñaan gaa yee jóg mu ne doyagut génne nañ ko fa mu newoon waaye fi mu ne nii neexul ma maa la ko wax de ba lépp ma ci ndugu maan dooleyaat ñaan yi ki ma lay wax de ku ma xam la comme ni ma la xamee waaye lii yee tax ñu dolli ñaan yi mu ne baax na te bañ koy rob bi muy ñëw ci jàkk ji da doon dukki ngir yàkkamti ndax boobu taxawul ko te am ñu doy waar ne woon na moom te doy waar na ñem foofu kon ma wax leen ne xànd ak moom texe dee dugg àjjana xamul werante ñeme naa jàpp ba mu set ma gëñ lii ndax ki ma xam naa dëgg la xam naa ko de ah mu ne li ma wax noonu moom sëñ Daraame mii moo koy seede mu ne Seydi Hadji Babou Sakho radiyallahu anhu moom gis na ko ñu suul nit mu ñibbi këram ne nit ñi dof lañ ku nekk ngi coow di coow waa ji demal nga xool nit ñi ñu ram ma kile ndax kooku boobu texewut ku ñu ram ma texewoo Alaaji Babou Sakho radiyallahu anhu mu ne man su ma ne sama maama ko def moom taalibeem Seydi Hadji ma ndaw la gis mu def ko kon jeex na kon nag gars yi nañ leen bay Alaaji Babou Sakho rek doy na pour ngeen dalal seen xel yi taalibe Alaaji ma ndaw bul am stress nelawal ba sànni sa tànk soo dee di lay neexal te nëkkiiru ak mu nekkir duñ la laaj mukk duñ la laaj xanaa mu basir ak basir ñooy xala ñëw naan ko fusta bil homaru te keroog xaras la ñuy taxawee ñun keroog xaras la ñuy taxawee bis fi hisaab bi di jëmmi leer ñëpp naan rabbi nafsi booba bis ay nal mafaru waaw dëggal lii nag lii doy na kon lii doy na ah kontaan ngeen loolu lañ bëgg kon ñu téye ko foofu yaakaar naa suñ imam waxtaanee Seydi Hadji ma ndaw waaye ñu ngi yemoon si Maam Haali ñu tëj rek si moom ngeen xam ko ñu téye Maam Haali tegee côté ah fu ma yemoon si moom wax naa leen doom yi am wax naa leen xam-xamam wax naa leen lim daan fayee waaye nag dama leen bëgg a wax Seydi Hadji ma ndaw lim def si baayam baayam a ko jàngal alxuraan ba mokkal ko mu jàngal ko ci lenn téere xam-xam yi tafsiral ko mu mokkal tafsir bi mu toog benn bis yàlla kastu ko ne ko sa baay déwén lay faatu mu xëy tàggu Maam Haali daaw ne ko xebal ma fu la neex Sénégal ma bind fa kaamel Maam Haali ne ko demal Balangaar soo demee am na kuñ fay wax Babou Xadam Njaay maa ko jàngal fii xebal ko mu ñibbi soo demee nga dal këram sëriñ bi dem fa daf doon dox ba mooy dem keroog xamul dëkk ba di laaj baaga Balangaar jaar na këwur jënd fa këyit ak big def fa ay weer bindi kaamil te nee na ñamuti na si kër taalibe baayam boo xam ne bàyyi ma ko jàngal alxuraan di lekk ci ndékki li di xañ di reer te moom du ko liggéeyal dara Seydi Hadji ma ndaw ñemewul loolu wala tumin naa wa xaqu xalqi yalsumuna minal masalimi kenn du Seydi Hadji ma ndaw du tooñ kenn keroog ba may béyeekoo Madina di sax gor si Daaru Salaam bisu talaata ca ngoon la béyeekoo Madina war naaru góor yi dàq ko ba si buntu kër gi mu taxaw teen wax ak yàlla ne ko man Omar maa ngi wuti beneen dëkkuwaay maa ngay wax ak yow tey képp koo xam ne xameel naa la xàq koo xam ne xameel nga ma xàq man Alaaji ma ndaw baal naa la waaye baal gi ma la baal du tax yow sa xàq dagan ma ku ma ameel xàq daa la ko delloo moo gën ñëpp
moo gën ñëpp de déggoo li mu wax koo xam ne man xameel nga ma xàq baal naa la man baal naa la man koo xam ne xameel naa la xàq it sa xàq war na ma danaa la ko delloo taamilul kenn xàq moo gën a baax ñëpp mu dem bindi kaamil ba mat mu tàgguwante ak góor ga Baba Haram Njaay wër di ko jaay xoolal Sidi Alaaji ma ndaw mu wër da jaay man ta jarle mu dox ba yegg si dëkk bële manaar waaw góor kookum do gaa yi ñu ngi may déglu genn góor ne ko sa téere bi rafet na mbind mi leer na waaye nit ñi amuñ dara def ko ñaari xaaj ndax mu mën a jar mu def ko ñaari xaaj wër tuuti rek benn ba jël ñetti dërëm waraa tuuti beneen bi ñetti dërëm muy juróom benn dërëm mu dellu kawur jënd si càngaay ak parfum lay ànda ca niiw jënd si sëri ca ñitti dama ne xaaj suuf boobu man maa ngi ko yore de xaaj suuf bi gis nañ ko du gis ngeen ko xaaj suuf bi waaw yàlla moo ko indi dinaa ko ma sa waxtaanee mu ñib si nuyu baayam waxul ko ane kaamel bi baayam mi doy na waar baayam doy na waar de waxul ko ane kaamel bi de xam na fi mu def kaamel bi ay fan lañ ci teg góor gi feebar xoo doom yi dénku leen ne xomar mi yéena ko mag waaye moom laa xóolu su keroogee bu yàlla ñëwee na ma taxawee jox ma sama borom keroog bi maam Haali gaañoo boobu xam ne juróom benn fukki at moom maam Haali ñu defar ko ñëw teg ku ne wax li nga xam maam Babou Sène mii taawam moo jóg taxaw ne xomar anamu mu ngi ca gannaaw nit ñi sol turki bu gàtt seen laaj ma daa jóg taxaw mu ne ko bàyyi yow la waxoon nga taxawee ko nit ñëpp arrière xalal ko yoon seen laaj ma daa dox ba ci kanam bàyyam mu kabar jiitu ko mbooloom yëpp kabar mu jullee ko ñu sëlmal mu jiitu ñu jëm sëg ya ñu rob ko ba rappal mu jóg fekk nijaayam ji ma la wax ne mooy Ousmane Fatim mu ngi ci genn gannaaw rat di ñaanal niiw bi ñëpp dem bàyyi ba Sidi Hadji Mandaw mu tiim niiw bi ba ci kanam mu ne ko bàyyi ji daay waxat bi waaw voilà bala machine ko man bàyyi ñooñu li tiital si bàmmeel buñ la tiital de ndax yaa du sama bàyyi mu ne ko ñooñu duñ la tiital de wallahi biñ la tiital waaw mu geesu rek gis nijaay ji mu ne ko man taxuma may wax kat salaatu faatiha bi nga doon liggéey tax may wax waaye moom moo tax muy wax de nëwal bi ni yaayam jooj moo ko weer te suba ga rek nit ñi commencé di ko ñëwal mu ne fii su ma fi toogee yàqule loolu tax mu laxas moom dem jaamal mais kii mooy bàyyi Sidi Alaaji Mandaw mi Maam Haali daaw suñ la ko laajee wax naa la fa mboo ñaari xat la indaale ndaama dund na fa juróom benn fukki at doogu xuy ji boromam xaabisu Quraan xaalimu alaama la lu ne def na ko foofu ci karaam kii mooy bàyyi Sidi Alaaji Mandaw mii ngeen topp tey yal nañu fi yàlla ba déwén satuma la bidoomi mam sandeene ndaw foofu rek lay tëjee ñu ngi kontaan bu baax si waa dëkk bi yëpp may ma tëj rek seen teewaay góor a jigéen la wa mag xam naa fi ñu bëri te ñëwuma fi ay nit ñu baax a fi ne wallahi dëgg wallahi asim ñoo xam ne ku si ñëw Daaru Salaam da nga ñëw ba si sama kër siyaare si la muy daayira bii di def lii muy daayira bii sëñ amal mii jiite ku baax a ngi nii du ñëw Daaru Salaam te ñëwut ci man yëkkati xalalam jox ma moo daayiram ñii moom dama leen jël sëñ Dramé sëñ Saaxu ak ñeneen ñu fi ne ay xale yàgg nañ may ameel teraanga te boobu ñëwuma fi wallahi dëgg la waaye maa ngi leen di wax ne man la Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye sëtëb Sidi Alaaji Mandaw laa dikki naa fi ren yal nañu fi yàlla ba déwén da ngeen xam ne jig naa leen heure bu ma jógee rek mbiram Sidi Alaaji Mandaw moo ma tax a jóg fu ma xendu moo ma fa téye fu ma fanaan moo ma fanaan loo waaye ñu ngi bégaat si suñu waa jëlee sëñ Modou Diouf mii léppam la ba te kilifa la de wallahi indi ñaari oto ngir bis bi dafa faslante ak yéen kóllëre chaque année mu ñëw fii ngir lan gën a yëkkati turu dëkk bi ndax wax naa leen maamam mooy kan maamam Seydi Alaaji Mandaw wane na maamam xam nga nu mu ko wanee taalibe Seydi Alaaji Mandaw ba léegi ñu di wax Ibrahima Diouf fara buggu ba mu jotee ak ay mbokkam ca toolam yooyu nga xam ne ay nete ñoo fa newoon ay hectares nete gaa yi nangu ko si moom ngir lan ñëw na jébbalu si Mawlaana Seydi Alaaji Mandaw moo bëgg saa jot bi mu ñëwee wax ko si borom Daaru Salaam si tënk rek borom daaru def na ko yow nooy xamee Modou Diouf ci sa wet da dëkk ci man mooy maami kii wallahi demal loo xam ne soxla nga wax ko Modou Diouf Alaaji Ibrahima Diouf dem siyaare si sëñ Modou Diouf na ko sama tool yi net yi dama ko daan jaay di si am ay millions léegi garab gi màgg ñu dagg ko def ko fuur ma am ci këriñ ko du jeex jaay ko nangu nañ ko si man mais fi ne xamatuma dara
sëñ Modou Diouf ne ko demal ba ca garabu nete ya allahu akbar maami kii nga tànn nete gi gën a mag nga xool ko ne ko nete yi Modou Diouf mu ne bu leen meññiti waaw maa la ko wax yéen dégg ngeen ma sëñ Modou Diouf mu nga toppee si daaj ma ndaw Madina sëñ bee ko jàngal baasin mi ma la ba moo ko axuraat mu jàngal ko xam-xam ba mu nekk borom xam-xam mu yar ko jox ko tariix bi mu nekk muqaddam ba nekk xalifa mu gindi ko si yàlla mu nekk mu bokk ci aarifin yi mu jox ko siiru nag xebal ko mu ñibbi mu wax taalibeem bi ne ko nooy dëkkee sëñ Modou Diouf di ñëw si man déggal lii lu mu ko wax demal ba ca nete ya nga tànn gi gën a mag nga taxaw fa ne ko nete yi Modou Diouf mu ne bu leen meññiti sama baay nee na ma booba nete yi ñu ngi tontóor ba commencé pelax xam ngeen pelax doon mooy commencé am nete yu ndaw bi mu waxee loolu na wal big la dégg nete yi di dagg di wàcc tontóor yi di ruus ba fi may waxee ak yow mooy maami waa ji kon bëgg nañ sa teewaay bëgg nañ si yéen ñëpp yal nañ ko teewee déwén asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu